jàngoro chinois ji day daal dina yegg si ci réew mi day maar di tali ubil tribune yéene kaay nañu benn doomu français day moo ko fi indi te moo ni nag sénégalais yu bëree day lañ doon sàkku waaw mooy gis nga suñu frontière yi la dañ koo war a tëj dëgg la parce que nag frontière u Sénégal yi laa lay wax nii gis nga buñ ko tëjoon dama ne la kon jàngoroy coronavirus joo jaye waaw du jaar ci aéroport international Blaise Diagne bay dugg si kon ci biir réew mi laa la wax la ilaha illallah gis nga réew yi lu mel ni Irak waaw ak ni mu jegee Iran waaw Russie ge nga xam ne kon dafa frontière ak wàllum Chine day soo leen gisee ba fii ñuy wax ak yéen ñi la amuñu kenn koo xam ne kon jàngoro jo kon am nañu xel mu ñaaw ca moom ne ab cyste la waxoon duma laak ne koo xam ne kon jàngoro jo da koo daanal ba ñu daal di koy hospitaliser ci hôpital ya dama ne la réew yooyu amuñu ko de boo leen gisee nag réew yooyu amuñu ko daal waaw mais parce que dañoo tëj seeni frontière ba am ne ràpp nag laa la wax yéeni kaay déeme jaagi ne gis nga France waaw boo leen gisee nag maanaam mu bokk ci réew yi nga xam ne ñoo njëkk a daanu kon ci feebar bi la ginnaaw Chine ak Corée Italie ak Iran waaw parce que France ci boppam kon dëkkandoowu Italie la Italie mi nga xam ne kon jàngoro jona mu fa duggee nag daa doy waar lool ca Lombardie ak ca Vénétie waaw Sud Quotidien tasaaroo bi nga xam ne nag jàngoro coronavirus jooje mi ngi ko tasaaroo ci doon Afrique gi la waaw Dakar day daanu na Allahu akbar Dakar daanu na dama ne la ku jàngoro ji dugg ku njëkk waaw ab français la moo ko fi indi waaye nguuru Sénégal gi toogul day daa fas yéene defante waaw parce que président Macky Sall lu tollu benn milliard ak ñeenti téeméer yu tëgës lëf ci ay millions daal dina koy génnee de docteur Michel Yao organisation mondiale de la santé ci Afrique waaw nee na Sénégal day mën naa dékku kenn de waaye bu mbooloo mi bare maar day taali Sénégal du ko atalaa la wax moo taxit gis nga ndaje Poroxaan ge Kazu Rajab gi Medina Gounass Aka wootew Seydina Limaamu Laay gi la ña ngay jàkkaarloo nag ak coronavirus yo Le Soleil yéene kaay ne dama ne ku njëkk koo xam ne kon jàngoro ji daal dina koy dugg day mbir mi nag léegi leer na nañ mi ngi ci Sénégal gi le waaye nguur gi day toogul de plan national gi ni la parce que ne defante kon ak jàngoro ji laa la wax dëgg la tontu lu njëkk li nga xam ne kon ñëpp ko rafetlu day mooy président Macky Sall génne la lu toll ak benn milliard ak ñeenti téeméer yu tëgës lëf ci ay millions daal di koy teg ci kaw taabal ja daal dinay sàkku nag ñu génnee koppar gi nga xam ne kon bu farata jotee nañ ko ca def xaalis be nañ ko ca def am na ci benn médecin boo xam ne day nee na nañ leen moytu nag di garaawal mbir mi lool ba di ca ëppal la dramatisation exagérée nañ ko moytu ña nga xam ne tamit maanaam ay mission nguur gi da leen di yónni ca bitim réew buñ ko niilalul tamit day mission yi ca bitim réew danañu ko wàññi de dëgg la tribune yéene kaay ne en tout cas ña nga xam ne ñoo bokkoon ca délégation Sénégal ca salon international de l'agriculture googe waaw ba ñu dikkee démb day am na ab comité boo xam ne day moo leen gàttandu ay médecin nga ca waaw gars yi dañ leen a jël ko dugal leen ci ay ambulance yóbbu leen nag ci hôpital Fann Guélé ngir defal leen ay test loolay dëgg yéene kaa gi ne soo leen gisee nag ñu daal di leen berber googe kon mënta ñàkk ñoom ña nekkoon ca salon ba de l'agriculture waaw parce que maire Bastia ci boppam monsieur le maire ma nga woon ca salon ba te bañ ko defalee test day jàngoroy corona jooje da koo dal allahu akbar la ilaha illallah monsieur le maire corona la yéene kaa gi ne ña nga xam ne tamit maanaam ñoo nekkoon ca Air Sénégal googe international waaw ñi ngi leen di wër de yéen ña nekkoon ca avion ba génn leen ñi ngi leen di wër direct news de xam nga ab taf yëngal làmbatu biir di wàllum cacophonie waaw moo am na ci wàllum communication ba de te jàngaloy coronavirus jooje mar di Italie waaw xam le nañ ne ñaari kaa ngi nii ci jamono joo xam ne kon Abdoulaye Diouf Sarr ma ngay xam le ne am na benn cas waaw mais professeur Seydi ma ngay xam le ne am na ñaar ñoo xam ne kon yóbbu nañ leen ci hôpital Fann la ilaha illallah les ko yéene kaay ne dama ne la benn français daal moo fi dugal jàngoro ji fii ci Sénégal vox sobli ne français ba day indil nañu doomu jàngoro ja corona ja français ba dama ne ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru février la fi dikk de ñu daal di koy defal test ci week-end bi la mbir ma positif évidence yéene kaay ne waaye est-ce que tam lii nekkul am sàggante laas en tout cas Sénégal daal daanu na mbir ma laal na ko waa grand place Sénégal ci boppam waaw matukaay yi nga xam ni kon nañu koo jëloon ngir tongal ñii jàngoro ji dal waaw mbir ma lajj ñi doon topp jàngoro ji mbir ma daa lajj de essué na de raté nañu ko de 24 heures yéene kaay ne waaye nag ña ngay tongal ñi nga xam ne day dañoo laaleeg ñi laale jàngoro ja exclusive yéene kaay ne xeex bi kay Macky Sall nekk ca kanam sol tenue militaire am looloo ko war le Témoin yéene kaay ne lii tere nelaw adduna te mu jóge ci chinois yi day benn français dugal nu ko fi libération yéene kaay ne covid 19 jooje waaw jàngoro jo accident maa la ko wax te nag am na keneen ñaar lañu léegi de ci hôpital Fann Macky Sall ci Vox Populi moom monsieur le président waaw nee na ñu ngi dund na jamono joo xam ni kon ju doy waar la sax waaye nag maa ngi woo sénégalais yëpp ñu préparé wu te bañ a tàggoo ak seeni sago bu ñu paniqué Dakar Times te xanaa xamoo leen ne sibiru bi day waaw li muy ray coronavirus ji du ko rey professeur Moussa Seydi ci lay si ko yéene kaay ne dëgg la xanaa xamoo leen ne jàngoro ji téeméer boo jël daanaka du ci rey sa kenn 0,2% lay rey ci ñoo xam ne am na ñeen fukki at laa la wax les si ko yéene kaay Vox Populi Tribune yéene kaay Le Témoin waaw nee nañ ab français ko fi dugal de soo bokkul ma leen français ko fi dugal source année ngir fay nag safara si nga xam ne jógee na ca France waaw Abdoulaye Diouf Sarr de talaatay tey ji bi laay dana mel ni talaatay ndeer ca moom ab
Mardi Gras maa la ko wax Abdoulaye Diouf Sarr tey dana daja ak partenaires yi nga xam ne ñoo nekk ministère am moom monsieur ministre dana ni mes dem kon ta wakaam gële daal di wax ak askanuk njàng meeg njàngale mi moom ministre éducation nationale Abdoulaye Diouf Sarr waaw dana fekkee ji conseil national de sécurité ba dana dem tam ca Porokhane nga xam ne nag dana sàkku ci askanuk murit ñaan leen da yàlla tax diplomatiquement ngir daal màggalum Porokhane ren gi lée ñu daal di koy bàyyi te ci suuf bu màggal gi am Abdoulaye Diouf Sarr lii la bëgg a ñaani murit Abdoulaye Diouf Sarr bu fa jugee moom maire bu Yoff waaw dana wëri nag ña nga xam ne ñoo nekkoon ca Air Sénégal ba te den doon ak français bi te di may daw ña nekkoon ca avion ba daw Abdoulaye Diouf Sarr tey dana leen wër ba gis leen léegi ko yéene kaay ne màggalu Porokhane googee daaka Médina Gounass wootewu Seydina Limamou Laye bi di appel bi waaw est-ce que duñ ko mujj reporter sax daal di koy fomm exclusive yéene kaay ne waaw ci ay tànku nii leen kon xew-xew diine yooyee ca la ñu ne de altere lépp lu xeetoo ak ndaje yu mag yi 24 heures yéene kaay ne en tout cas kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram ci réew mi day waaw ña ngay wër nag ña nga xam ne ñoo nekkoon ca avion ba dend ak français ba vol Air Sénégal international 26 février waaye yéen génn leen ñi ngi leen di wër doo leen wane seen bopp man de ay dara Karara waaru na tey daal xëj na Guy Marius Sagna na génn ci kaso bi waaye ay suul gazo 3e mandat yoo loolu tey kenn du ko fi dégg tey kay dañ naan France sa bokkul ma la France sa bokkul ma la France sa bokkul ma la communication France tali bi France jaww ji France ndox mi France courant bi France coronavirus ji France sa bokkul ma la boo paree ma ne la tëjal